mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. te projet boobu mooy sauver le Sénégal. te projet boobu mooy sauver le Sénégal. mbokk internautes yi safoo di seetaan les talibé Sonko dal leen ak jàmm ci xibaar kii di maître Ciré Clédor Ly ñu ngi wax ni Ousmane Sonko depuis altine ba léegi dafa nekk dans le coma maanaam day nelaw rek yeewoogul te loolu lépp li ko yóbbee mooy jaay doole gi nga xamante ne nguuru Sénégal ñi ngi koy jaay doole jàpp ko dugal ko ci kaso bi ci loo xamante ni du dëgg du yoon moo tax mu ngi interpellé directement Macky Sall mi nga xamante ne mooy président de la République ak ministre de la justice bi nga xamante ni mooy Aïssata Tall Sall di leen wax ni Ousmane Sonko lépp loo xamante ni dal na ko ñoom ñoo ko teg te nag nañ ko bàyyi ci ni mu gën a gaawee ndaxte wér-gu-yaramam ragal na ne mën na yegg foo xamante ni dina jaaxal ñi nga xamante ni ñoo ko war a faj moo tax nag mu ngi interpellé Macky Sall ci boppam mi nga xamante ni lu ko neex lay def na bàyyi Ousmane Sonko mu ñibbi këram ci ni mu gën a gaawee. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. te projet boobu mooy sauver le Sénégal. te projet boobu mooy sauver le Sénégal.